What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? As I'm a guy, before going faster, allow me to introduce myself. I go by the name of MALATHION, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Yeah, di ko may Pape J Ibrahima Ndaw sama guy waa diaspora bi ñëpp laa koy mooy you know what I'm saying si laa what's up ak gars yi ba sama gars yi tey si lamb laay wax quoi tam tey si lamb laay wax de Balla Gaye laay lancer message quoi non Balla Gaye alal moo la warul jaral nga jël Boy Niang barke rasulilaay xam nga loolu mooy la na liggéey ba dee jaar nangu non Balla Gaye ne pare na pour Boy Niang man Boy Niang mbir moo xam ne barke rasulilaay non ba dam ne taxal ma wax Boy Niang mbir moo xam ne barke rasulilaay nañ dafa mën a xeex Boy Niang mësul yóbbu kenn ardo amul mbir bu Boy Niang yóbbu ardo Boy Niang day rasu match italien la contre les joueurs isnfil boo bu dajee ab kii ku mel ni moom match bi nii lay doon monde la de guerre dañu ma laaj ma boy Tamsir Balla Gaye kii la de guerre Boy Niang dañu ma laaj man leen nul la ñaa man xaar ngay gis man leen déedéet kii la nu mu tuddi sax Frosienne ak Pescara championnat Italie du am but isnfil mais loolu gën a métti xam nga lu gën a métti xoolal Balla Gaye lu mu def Yékini def 15 ans daanuwul Balla Gaye daan ko def carrière bu rafet mais bu ko Boy Niang daanee loolu bu liggéeyoon yëpp Boy Niang da koy jël te mérité wul loolu tam boy yaa ngi yàq sama vidéo bi lan lay gaañ mais loolu mérité wu ko barke Rasul Balla Gaye bëre rëg-rëg moo ma gënal Balla Gaye bëre comment dirais rëg-rëg ak ban boy non Balla Gaye barke Rasul mu bëre yandaas moo ma gënal bëre Boy Niang mais Boy Niang deful dara parce que ma la mbëru géwali bëgg ko poussé ay Modou Mbaye seytaane bi nekk 2S isaan fil ñoom père Bekaay Mbaye isaan naan c'est le fils de De Gaulle amul benn kaset bu ñu tegtale amul def seen combat De Gaulle 10 000 ngi Tafa Gueye seytaane moom it parce que bu De Gaulle ne ñoo daan ànd ma gi mais bàyyi leen seytaane bi Balla Gaye Boy Niang dafa mel ni Messi ak Mbaye Diagne yu ma yow Balla Gaye Boy Niang dafa mel ni Messi ak Mbaye Diagne barke Rasulullah comme Messi ak Mbaye Diagne Balla Gaye yow laay supporté mais barke Rasulullah boo jëlee Boy Niang bàyyi naa la àdduna ak alaxira non xoolal du soxor mais soo prouvé woon ma jël nga soo prouvé woon ma d'accord su Boy Niang prouvé woon comme non su Boy Niang daan la de guerre dama naan Boy Niang daan na Sa Thiès daan la de guerre impérativement dañu war a bëre mais Boy Niang xoolal la de guerre moo ko daan la de guerre xam ne ñëpp xam nañ ne plaqué la man ak rasu Isainville waa ji nee na la de guerre mu takkee jabar diñ tëdd ba guddi moo da jébbale def ñu doonoos jabar dakalaat rek mu daw parce que bëggul ko laa yaram mu rasu bu dëgg non barke rasulaay waa ji ko wax de man fekkee ma ko de laaka ne lamb la jabar dakalaat nga waa lakkaay rek mu daw rasu parce que bëggul ko laa yaram Isainville ay la de guerre dañuy rey lamb Isainville mais Balla Gaye man barke rasulaay bés boo dofal ba jël Boy Niang man pare naa ci yow non xool da ngay xool lu mu liggéeyoon yëpp lu mu liggéeyoon durant toute sa carrière da koy ñàkk ndax la benn 150 millions alal bu mu la jaral loolu Balla lamb dootu la may lu mu la mayul woon toogal nga xaar Isainville am naa beneen naxar de Eumeu Sène Bombardier loolu man ne mam jambaan kàddu gi loolu mais lu ñu dee combat yi yàgg yooyu noonu non promoteur yi barke Rasulullah man dañ may rey maa ngi génn sama débat quoi yow Balla Gaye xoolal bul ñu yeb de Isainville Balla Gaye yow bul ñu yeb naan nga jël ay Boy Niang man nga jël rëg-rëg wala yanda sax ma gënal barke Rasulullah nga bëre Sa Thiès mbapat biir géej waay sama ma gënal Boy Niang lu mu fi def géwali jël ko bëgg ko pousse an c'est le fils de Gaulle amul leen combat bu ñu wane ay Modou Mbaye ay Moustapha Gueye seytaane boobu ay père Bekaay naan nga di ko forcer loolu du làmb Balla da nga def carrière daan say morom daan ñëpp Boy Niang mi ama neex jàpp taxañ Boy Niang yu ma fi yow yu ma Boy Niang ama neex jàpp ko fi taxañ bu gaaw nugul bay tàng nugul Boy Niang nugul affaire waay man barke Sulay géwél islam ba ji nañ yàq làmb ji jàpp c'est le fils de Gaulle boy bi làmb ji xaayul sax bay ñor Balla Gaye ba nga jël Boy Niang yow